sénégalais yi gis ba ñëpp mu tooyal seen xol bu ñuy jooy lu ko raw muy vidéo bi. yor nga ko. dañoo xam nga ni nag depuis suñu déclaration bi ñu ngi mel ni ay dëmm yu jëfuru façon xooxatal bu nekk ñu ngi koy jot jamono jii. ah bon. Pape tey lañ gën a nekk ci insécurité moo tax dooy gis su may dox. mais sa vidéo boobu dénk ko. mais ñoo wóolu. loolu nag laa bëgg a wax génne ko Sénégal. non vidéo bi nekkatul sax Sénégal. très bien voilà. loolu laa bëggoon leeral ko pour ñoom ñu xam ko xam ne ñun du ñu ay cancre. on n'est pas des bêtes. ba yor vidéo bu toll noonu mu nekk un élément très compromettant. contre la gendarmerie nationale. contre ces autorités qui ont donné l'ordre à ce que ñu def ñu lu ñu def contre l'état du Sénégal ñuy doxantoog moom ci suñu ay téléphone. non. ñun on n'est pas assez bête comme ça. vidéo boobu Juan Branco vidéo bi mu ngi ci taabalam. vidéo boobu ñeneen ñu nekk extérieur te du leen tudd ñu ngi ñu dencal vidéo boobu te vidéo boobu bés bu génnam Sénégalais yi pare ci Macky Sall ay vidéo boo xamante ne da ngay gis ay homme de tenue ngay gis seeni ay kanam ñuy wax kooku kuy filmer daf ma filmer ba ci yàgg jël leen ñoom ñëpp continuer waat di ma filmer kenn ci gendarme yi. ñu rayal dóoral comme de nangul wax nañ damm tànk yi. nervi yi nga gis ay nervi ak ay gendarme def coalition loolu baaxul rafetul sax ci deru gendarmerie def coalition taxaw un étudiant un citoyen sénégalais désarmé sans défense nga liggéeyate ko par derrière nga xamante ne dañoo am accès total ci sama jëmm def ma nu ñu ma def moo tax doo dégg ci ñoom mukk kuy sañ a weddi ne torture amul mais lu ñuy bëgg mooy def loo ma loo xamante ne defuma ko lu xaw a méngóog lu waral ñu def ma loolu te loolu sax warul am même su fekkoon dama ko def. alors léegi coow loolu yëpp am ci réew mi nga dégg